ah nit ku baax mais réew ba dof non billaay réew ma oh wili wili piw waay Aïda Diallo ah Aïda de sama Aïda la ndeysaan Diallo jéeri ndeysaan Aïda Diallo man dafa am ku bind xaw ma lan Aïda Diallo gisuma sax li mu bind mais nee naa ko Aïda sama Aïda la Aïda sama Aïda Diallo waaw waaw sa Aïda la moom c'est quoi ton secret secret bi du dara lu dul xam nga rek góorgóorlu daal bëgg ñëpp yéene ñëpp jàmm waaw di dimbali et puis di jéem a toppatoo suul sama waajur awa ana Clara yaakaar naa ne moo ngi fi moo ngi ci jàmm moo ngi sëy sëyam man maa ngi sama rukku ndax yow seytaane nga naa fekk nga soo demee ba di ma laaj Clara bëgg nga ma cukku ma wax mais Clara ci weeru koor bi maa ngi koy ñaanal jàmm moom at borom këram waaw man de laa bëgg di ko wut sama biir xol dañ wàcce waay waaw d'accord non ok amul problème oui ki nee na la merci Awa ci tontu boobu dëgg la merci des fois dañ lay suppu des fois dañ lay woo ci ay roubation xaw ma lan noonu yéen a ko tal man bu nekkul woon Ndeye Gueye mi du ma dugg ci Instagram bi parce que aw ma jot bi mais Ndeye dama leen a ne sama mag la ci lu ma woo war naa daw fekk si ko si bilaay gis nii bu ma woowoon fi mu dëkk ma jël ay risque affronter policiers yi ci yoon bi ñëw ba fi mu nekk parce que jaral na wallaahi dama xam ba jaar ak moom mais quand nekk fii di waxtaanu aduna ngeen di jaay naa fekk di ma laajte koo xam ne nii vraiment man aw mat moom benn problème à ma connaissance et à ma guise il faut que vous arrêtez vous aimez trop mettre la haine dans le cœur des gens vous aimez trop la merde vous n'aimez pas la paix et à la longue c'est embêtant vous faites des choses très cheap très bas de gamme essayez de faire des choses à votre hauteur c'est important nit ki lu mu tollool rek lay def question boobu nag nga posé moom nga tollool da nga ndaw da nga tuuti nii tuuti t'es tout petit trop petit widi piw ok wooy no awma dem journaliste nga waroon doon barke Serigne Touba Mbacké vraiment ah lu ñu def nii non tey Awa rey na ma bu ko defee ngeen dugal ma ci lu ma xamul ah bu ko defee presse yi binda aw mat moom benn problème yàlla na ko jàmm sonal ci weeru koor bi waaw kay baal naa ko kay aduna amul solo amin waay amin waaw la ci xam ne vraiment nekkul sax si live bi xam nga loolu tamit moom kenn xamul lan la non meruma non gis nga ni ngeen may gisee ni nag damay wax sama fulla bu ma paree jàll ci leneen fii mer amu fi man du ma nekk ci sama benn Instagram mu mag di mer lu tax may mer bu ma waree mer sax xool kanamam bi ak bët yu rëy yi sax reetaan wala boobu diw kay daaw ba man kañ nga may bàyyi wili piw dama xëy rek mu ñëw ci sama bopp bi ma wax ko mais au fait expression wu arabe yi la man mon pays le pays que j'aime le plus Maroc la parce que dama bëri ay xaritu marocain donc en Maroc bu ñu tiitee wala nga jaaxle da ngay wax a wili man ma jël ko transformé ko ne wili piw waaw kay jox naa leen explication bi waaw kay non kii duma ko faale kii xam naa dama doon cukk noonu rek piw bi xaw ma lan la jël ko nga utiliser ko comme nu mu la neexee piw ba xaw ma dama ko inventé rek comme Ndeye Gueye ni muy inventé affaire am loolu du dara